Cette mobilisation est exceptionnelle. Bambey, mais Bambey wane ngeen seen bopp. Non mais wane ngeen seen bopp. Journaliste yi, la presse, xool leen li ci ginnaaw, jël leen li ci ginnaaw. Tournez vos caméras derrière. Wan leen les Sénégalais et les Sénégalaises d'ici et de la diaspora. Cette forte mobilisation ici à Bambey, Madame la Présidente, on est fiers. Kon kan ngeen doon xaar mais vous êtes magnifique tàngoor bi naaj bi poussière bi ngeen di xaar kañ Sonko est arrivé ici à Bambey. Kon sans plus tarder dañuy tàmbali liggéey bi. jox kàddu gi Madame la Présidente Aïda Mbodj mu dalal le président Ousmane Sonko et sa délégation. Après moom ñu jox candidat yi bu ko defee bu ñu paree ñu jox ki ngeen doon xaar muy le président Ousmane Sonko. Kon dama bëgg ngeen déglu bu baax ci nga xam ni man maa ko tuddee boole na bokk naa ci ñi ko tuddee la lionne du Baol, une dame de fer qui nga xam ni ses relations avec le président Ousmane Sonko kenn dootu ko nattable. Sénégal gi yëpp nangul nañu ko ni moom mooy la maman de Ousmane Sonko. Kon accueillir leen tàccu bu baax la présidente Aïda Mbodj mu dalal le président Ousmane Sonko. Bambey réaffirmé nañu ak Ousmane Sonko. Président Ousmane Sonko notre tête de liste. Président Ousmane Sonko notre tête de liste. Bismillah ci Bambey. Salaamaaleykum Bambey. seen bànqaar yi dañu war a wàcc. Fu Sonko dëkk may leen ma tuuti en quelques heures dama koy relever en quelques heures Bambey ñëw na woon la réalité ndax daga ses Bambey te wax naa leen ko dama jógee Ziguinchor dama ni leen président Ousmane Sonko nee na bëggul ñu fal ñaari député yi dañu bëgg Bambey fal ñaari député fal yeneen ñaari député fal ñetti député loolu la président Ousmane Sonko bëgg. président Ousmane Sonko Bambey nee nañ waaw yow yaay suñu tête de liste waaye parti bi ma jiite ak sama bopp dama lay gërëm fii dans mon terroir devant mes amis fii nga xam ne fi laa juddoo dama lay réaffirmer samay amitié dama réaffirmer sama affection dama wax ne la Ousmane Sonko
xam ni parti bi yëpp a ko adopté à l'unanimité mu yaroo ci ñun nekk la présidente des Amazones en 2005 mu dajale 500 Amazones nekk 2 fois conseillère municipale muy xale nga misé ci xale yi bi nga misé ci parti bi nga misé ci xale yi laaj la ko ba jox la ko yow soo ko yaa mën a dalal kon yaa mën a sëgal kon ndax kat sama jox dara yi moo am dëgg waaye Bambey ñu ngi nekk benn pour jox la ay résultats ñu ngi nekk benn bëgg nga am majorité dañu bëgg nga am majorité ndax dañu bëgg suñu phosphate bii nga xam ne mooy meilleur phosphate nekk Gaawaan le maire de Gaawaan dañu ñëw ànd ak yow te amu ci dara population bi bëgg sama maire amuñu ci dara donc Bambey dañu bëgg ni ñu tuddee seen dëkk ñu biir université am université Alioune Diop am université Sina Moom dañu xam li nga teg la bac arabe am université ISPA dañu bëgg considération ci université yi moo tax ñu di la jox majorité Bambey dañu bëgg gën ak assainissement sujet bi mu nekkoon mu jëlaat wàllam ci agriculture moo tax ñu di la jox majorité Bambey dafa nekk plateau tournant moo tax dinañ la jox majorité Bambey ay jàmbaar dafa nekk ay jigéen ñuy liggéey moo tax dinañ la jox majorité ñi nga xam ni ba ñu yóbboo suñu loi de finances rectificative nga xam ne man mii rek de am naa ci 4 milliards ñu bañ ni duñ ko wote ñooñu biñ fi ñëwee ñëwaguñ ci waaye biñ fi ñëwee lu ngeen di jël yar ngeen di jël dàqale tamit parce que yéen wuñ ñu développement yéen wuñ ñu lu baax parce que président majorité bi nga bëgg loo si baax dina la ko jox député kon Bambey li ngeen waxoon 80% mais da ngeen di ànd ak dal un peu fépp fu ñu jaar malgré la très forte mobilisation ñun ñi jéem nañu ànd ak dal ba ñu def liggéey bi donc on comprend mais ànd leen un peu ak dal d'accord kon ñu jox kàddu gi di nga xam ni aussi pionnier la ci projet bi doon bu ci taxawu ci Sénégal doon ministre également ci gouvernement bi muy le ministre Alioune Dione. Asalaamaaleykum waa Bambey. Asalaamaaleykum waa Bambey. Asalaamaaleykum waa Bambey. ndax seen xol sedd na. ndax seen xol sedd na. jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf. may leen ñu tuuti rek. du ma jaaraat ci li nga xam ne bàjjan Aïda Mbodj wax na ko. Bambey kii nekk sama kanam jëm ji di président Seydina Ousmane Sonko. ñun ñëpp amal nañ ko njukkal. defal na lépp Sénégal. révolutionné politique bu Sénégal. indi na fi lu musul a am. ñu jox espoir pour la patrie. bëgg sa réew jënd sa réew.
waaw sama gars yi léegi dafa am lu ma leen bëggoon a ñaan su leen bëggee waxtaan bu neex ñaar laa leen di ñaan rek ñaar bu ci njëkk mooy ngeen ànd ak dal ndax fu mbooloo daje rek bousculade yi ngeen di def nii mën naa andi musiba ndax su bousculade amee panique mën na am nit mën na cee gaañu nit ñi mën nañ joggante te ñi ñu àndal nii ñuy sécurité bi da ngeen war a xam ni ñoom da ngeen leen war a yombal lu jëm bi waruñoo nekk di buuxanteeg yéen kon li ma leen di njëkk a ñaan mooy ñëpp dal ku nekk bi mu taxaw ñu bàyyi déplacement yi d'accord ñaareel bi mooy comme dañuy bëgg campagne bi ñu dooree ba léegi tey la ñu def gën saa gàtte 12 jours je crois gis ngeen fi ñu jaar yëpp dañoo essayé waxtaan ak nit ñi ci loo xam ne bu ñu ko jógee dina doon njëriñ kon dal bi ak déglu bi yàggatul bu ñu paree nag ngeen animé lu leen neexee gunge ñu ba ñu génn dëkk bi d'accord leen. merci beaucoup monsieur le ministre may leen monsieur le ministre bu pare candidat yi tam ñoo leen war a représenter assemblée au moins di sànni ci kaddu bu ko defee rek suñu paree woon moom moo waxtaan ak yéen d'accord leen merci beaucoup. jërë ngeen def comme ni ko le président du parti Seydina Ousmane Sonko waxee. waaw kon dama leen waxoon sànq ma ne leen Seydina Ousmane Sonko joxe na lépp fal na ay député fal na ay maire fal na président de la République bu ñëw bi ko joxoñee muy son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye loolu yéen dañu leen ci gërëm ci Bambey ndax campagne bi présidentielle daf leen résultat yu mucc ayib waaye li ñu bëgg nag mooy tey kii dañoo war a delloo Seydina Ousmane njukkal mooy lan mooy bii yoon moom mooy tête de liste moo jiite ñi war a dem assemblée li ngeen doon li mu doon joxali leen di ko jëfe kon li yoon moom la ñu war a fal ku candidature Seydina Ousmane nga fal kon jàpp leen ne élection yi ñu jëm dañ cay war a am 85%. bu nekk doon li nga xam ne opposition mënta ñàkk kon dama doon wax 100% waaye 80% daa bëgg ci Bambey ndax di ngeen ko def jërëjëf monsieur le ministre kon ñu enchaîner prise de parole yi ñu jox l'honorable député Alioune Badara Diouf ñu mën waxtaan ak Bambey. ci sama tur
ak tout honorable député yi nga xam ne tey dañ lay delloo njukkal ndax dañ la defal Bambey loo xam ne ci histoire politique bi su ko am yow rek lañu mës a gis nga jël juróom-ñaari doomu Bambey investir leen ci seen ay tëkkit bénéficier honorable soxna moom dañuy taxaw ma ànd ak moom ngeen jëndee fi ay tête de liste ci département bi ma jël soxna Yacine Ndiaye nii ci sa wet yóbbu ko liste nationale jëlal ñu suñu rakk ji Ibrahima Diop yóbbu ko liste nationale waaye honorable soxna Fatou Faye moom fii ko honorable Mamadou Lamine Sall mu ngi ci kaw oto bi mais aussi nga jël honorable bu sax moom fële ci Lambaye yéen ci métier yi aussi ngeen investir ko ci liste yi kon loolu Bambey daf la ci amee njukkal kon dañ la ciy sant bu baax a baax a baax a baax di la gërëm mais itam ngeen may ñu tuuti rek ñu remercier bu baax a baax a baax a baax nag la coalition Pastef ndax bu ma ko waxee Pastef dafa ànd fii ci département bi ak ay moroom yi nawleen ay moroom yi gorom ñu ànd ak mu rafet koo xamante ne nii depuis présidentielle dana fekkee ko ci xam naa kaa bi dafa xat rek mais comme dinaa lim ay tur ñu baal ma ko waaye may teguwaay ci sa kanam ne coalition bi mu ngi def liggéey bu am solo fii ci département bi ñu lay wax ne fii ci Bambey amul combat kat ndax ñun rek ñoo fi nekk di taxawaalu population bi ñu ngi accueillir yeneen gaay sax mën naa ne kese ñu ñoo toog ci yoon yi xamuñu nag lan moo xam kon nag di ko soxla ay tabaxee waaye ministre bi ko noonu ñoom ñooy aussi ñu ngi gërëm bu baax a baax a baax ndax ñu ngi taxaw député ñu ngi juree ñu ngi renforcer mais aussi ñu ngi jàppale kon ci seen tur ñu ngi lay gërëm bu baax a baax a baax dina wax ni Bambey bu ñu la delloo ci kër mu dul fii ci département bi la doon la 90% dinañu ko def dinañu ko def ndax ñun ñu nekk soxna Aïda wax na ko dinañu fal député titulaire yi mais dinañu jàppale si national moo xam ne suñu ak yii dinañu taxaw ànd ak ñun département bi kon ci gàttal li ñu bëggoon rek mooy ngeen bàyyi xel aussi département de Bambey ndax man de damay am tiitaange damay am naqari bu ñuy cité Bambey ci département yi nga xam ne ñoo gën a door loolu day bëgg nañu wax dëgg yàlla ni ñu ko waxee am nañu fii phosphate ci bopp basique phosphate boobu dañu doon ñu exploité ko mais itam ñu defal ñu fi usine boo xam ne wax dëgg yàlla doomu Bambey bi ci liggéey waaye itam mu lay wax projet boobu nga xam ne ñu andi woon tool yi muy Prodac ñu ngi fii ci biir département de Bambey fële ci kër sama kan aussi yaakaar naa ne loolu ci liggéey boobu ndax it Bambey suufu bay la Bambey ay baykat lañu te bu ñu seetlu aussi projet boobu njëriñam boobu Bambey gis ko li ci des mooy dinañ ko yëgale Assemblée nationale ndax fii ndool bi métti na mais fii aussi boo demee ci commune yu bëree bëri village yu bëri amuñu ndox président te bu ñu seetlu aussi loolu xam naa ne ñu ngi ciy liggéey ak ñu ko liggéey léegi mais li ñu mën a jàppale département bi aussi ñu jàpp ko Bambey nag jox li ko bokk dootu ko ràññe loo ci ñu ngi lay sant ñu ngi lay gërëm ñu ngi gërëm délégation bi. jërëjëf kon président Ousmane Sonko yegg si na fii ci Bambey ànd ak le président Boubacar Camara la présidente Maïmouna Bousso honorable Mbène Faye nekk deuxième ci liste nationale bi ak ñeneen mu nekk ci délégation kon sans plus tarder dañuy jox kàddu gi ki nga xam ni moom ngeen doon xaar ki nga xam ni moom ngeen bëgg tey jii nii liste bi mu jiite ñun ñëpp ñu koy soutenir liste boobu am plus de 150 députés ki nga xam ni moom mooy porter l'espoir de toute la jeunesse, l'espoir de toutes les couches qui nga xam ni depuis lors, depuis le premier jour campagne bi
Jusqu'à ce jour, on a parcouru tout le Sénégal. Et wax fa dëgg yàlla journaliste yi ñooy suñu kenn lii ñu gis mu génn ci mbooloo fii ñu jaar yëpp bu wàccee ci urne yi yaakaar naa organisateur des élections dina am problème. Organisateur des élections dina am problème parce que gisuma loolu ci yan urne la fa moo tax maa ngi koy fàttali na jël toutes les dispositions nécessaires le urne yi yaatu ndaxte seen yéene bi ma gis partout bu wàccee ci urne yi non ma ci def fee na avant le président Ousmane Sonko. Asalaamaaleykum mbokki Bambey fii moom dootuma wax 85%, yokk naa ci 5% ndax seen mobilisation bi ku ko gis xam ne Bambey war na mën a voter à 88%. ñuy félicité nag ak di encouragé ñu nag liggéey bi yëpp bu ci dooree sama yaay sama xarit soxna Aïda Mbodj ci taxawaayam suñu wet nga xam ne Sénégal yëpp seede na ko ci wàllu politique waaye tamit ci wàllu administration ak état. di féliciter tamit monsieur le ministre Alioune Dione di wax waa Bambey seen doom yi nga xam ne ñu ngi liggéey tey ci gouvernement bi mat nañ leen doyee te ñu ngi sigil Bambey ba mat sëkk. di féliciter coordination Pastef bi ndax nag lépp ñëw na. yàgg nañ ci liggéey bi jamono métti woon na lool ndax maa ngi fàttali léegi bële ca Diourbel 2017 ba ñuy campagne defe naa dugg naa Bambey ba jóge Bambey waa Bambey xamul ni ñuy candidat dugg na ci dëkk bi kon liggéey bu bëree bëri ngeen liggéey jàmbar ngeen ba bëgg ngeen tàjju seen bopp ndax bu ñu yegsee fii gannaaw yàlla yéen a tax liggéey boobu nag ngeen taxaw ba ñu yegg ci bii jàpp leen ni mi ngi door nag fi mu toll nii ndax àdduna dafa am ñaar nit dina xeex pour jot ci dara parce que jàppandi ne loolu benn outil la war a doon pour mun a jot ci beneen niveau waaye bu demee ba jot ci loolu beneen combat mooy démarrer mooy bi ñu door nii te combat boobu nag dafa am lu ci am solo mooy faw rek ñu am majorité bu dëgër assemblée pour que loi bu ñu bëgg a wote ñu wote ko waaye li ñu bëgg a dugal ci budget bi jëmale ci mbay mi jëmale ci càmm ji jëmale ci financement yi yéen sax Bambey defe naa ñu dañ def benn erreur de casting ndax ñaar ñi yor financement yëpp maa ngi doog a naan kon nag ne nekk waa Bambey lañu damay bañ bàyyi ma ci woon xel nag waaye il faut ñu corriger ko ndax damay bañ ñu jël mbir mi féetale ko Bambey kese fàtte yi ci des ndax Alioune Dione moo yor microfinance financement yu ndaw ndawaan yi nga xam ne moo jëm ci jeunes yi ak ci jigéen ñi ak ci baykat yeeg ñoom sàmmkat yeeg ñoom seen loolu Alioune Dione mi moo ko yor waaye yi jëlaat DER nga xam ne mooy délégation à l'entrepreneuriat rapide daal koy teg ci loxo Aïda Mbodj affaire boobu nag il faut ma surveiller particulièrement
ndax Bambey defuñu ko affaire bukki mooy jël mbir yëpp andi ko fii donte nag yéene naa lu ëpp loolu waa Bambey waaye pour ñu mën a voter budget bi ñu bëgg programme bi leer na ñoom dañ ne woon gars yi amuñu programme yeneen programme bi moom la ñu présenté mars 2024 waaye diggante bi ngay falu ak nooy def ba programme bi nga opérationnaliser ko mën na am tuuti temps yi la ñu ñëw taxaw jam ñaajo présenter programme bi boobu ba léegi wax ñi jéem amatuñu argument benn argument la ñu am nee nañ programme bi dafa xaw a niroog PSE programme bi PSE dafa jaar nii programme bi jaar na ne ndax bu PSE baaxoon kenn du leen dàq fi ñu jóge mais pour ñu mën a voter budget bi ñu bëgg ne ñun suñu priorité wax dëgg yàlla mooy fexe ba li nga xam ne mooy koom-koomu réew ñu tabax ko balaa nga naan naam ne fa mën nga tabax ay gratte-ciel tabax ay autoroute waaye su dee mbay mi doxul càmm gi doxul napp gi doxul amoo industrie réew moomu toogul ci dara foofu la ñu wuteeg ñoom kon pour ñu mën a def loolu yëpp jël budget bi orienté ko fi ñu bëgg mu dem faaw rek ñu téye assemblée téye bu dëgër loolu mooy solo su élection yi ñu jëm léegi nag am na ñu fi jëlee fan yële yàggul de 6 mois lañ fi jëlee yàggul mais li xel mënul nangu mooy est-ce que sénégalais yi nañ votel koo xam ne moom ci boppam du votel boppam. yow yaa nga Maroc pour nga voter il faut nga ñëw voter Mermoz waaye sa fit mayu la nga ñëw dëkk ci réew mi ba pare ne yow yaay tête de liste est-ce que sénégalais yi mën nañu voter koo xam ne moom ci boppam du votel boppam. kon yéen waa jeunesse de Bambey lañ leen wax dinañ ko def pour réew mi dañ ko def ba mat si waaye lenn rek laa leen di demandé àdduna kenn du ko tabax ci benn fan. ab kër gu dëgër kenn du ko tabax ci benn fan waaye li am solo mooy bés bu ne maçon bi na teg ay briques bu briques yi eggee benn niveau mu def chaînage bu toogee tuuti buule noonu ba su defee nangami weer ñu ne kër gaa ngi nii ñun nag dañ leen wax vision 2050 ñoom ci seen mën a essayer wëlbati xelu nit ñi dañ ñëw ne ndaw ñi Diomaye nee na na ngeen toog di muñ ba 2050 pour résultat am waxuñu ne loolu de ren jii di ngeen gis ay résultats déwén di ngeen ko gis déwén jii di ngeen ko gis ba juróomi at yi jeex ñu tegaat ci yeneen juróom mooy li ngeen wax ni 50 ans minimum de règne de Pastef loolu lañ wax ñun mais waxuñu da ngeen toog di xaar ba déglu kon li ci des mooy waxtaan bu mag a mag bi nag la ñu war a waxtaan ci phosphate bi nekk fii war ko waxtaan ci mbay mi war ko waxtaan ci ndox mi ñi di jàmbat war ko waxtaan ci càmm ji war ko waxtaan ci université bi war ko waxtaan ci hôpital bi war ko waxtaan ci école yi war ko waxtaan ci yoon yi war ko waxtaan ci éclairage bi loolu lépp nag xam ngeen pôle bu ne par pôle la ñuy liggéey pôle bii mooy pôle centre di pôle du ma def peut-être pôle bi ëpp solo ci pôle yi ndax moo gën a am doole ci wàllu population mu boole région de Diourbel bi nga xam ne Touba Mbacké ca la nekk ak na fa nekk ci population ak région de Louga pôle boobu nag waxtaan gu mag gi ci war a am suba ci conférence ba ñuy def fële ci Mbacké dama xam ni Aïda Mbodj ak monsieur le ministre ak candidat yi dinañ ci jàpp ba yéen ñëpp ngeen mën a déplacer wu dans de bonnes conditions ndax li Bambey génne tey Diourbel génne ko tey
bu demee fekk Mbacké ak Touba jàpp naa ni ba léegi ñu ngi naan diwa gañe diwa gañe diwa gañe waaye jàpp naa ni bu loolu dajee dinañu gis meeting boo xam ne kenn musul gis meeting bu dajale loolu ci àdduna buñ fa dajee nag nañu toog waxtaan parce que loolu mooy Pastef xam nga bu woykat bi naan ndax mu jaddit la wax ko ci wàllu diine man duma mu jaddit ci wàllu diine loolu bàyyi nañ ko borom xam-xam yi waaye ñun suñuy nekk mu jaddit ci wàllu politique la mooy fekk fi politique bon bu ñu xamoon politique bu sàcc alalu réew mi di wër di jënd ay électeurs politique bu jaay intérêt réew mi waa bitim réew politique bu juum ci priorité réew mi di ñëw faxas loolu yëpp andi politique bu bees loolu mooy mu jaddit kon bu ñu dajee foofu lu mbooloo mi bëri dama bëgg buñ fa jógee kenn ku ne xam ni ci juróomi at yii ñu lañu bëgg a def ci Pôle Centre ci fukki at yii ni lañ ciy def ci juróom fukki at yii ni lañ ciy def buñ ci jógee xam ngeen lu ciy des jublu ci liggéey bi parce que réew liggéey moo koy defar toog muy dox amul fenn ci àdduna réew liggéey moo koy defar te liggéey bi nag ñi ko war a yéenu dëgg mooy yàlla jox kattan jox leen xel waaye jox leen ambition parce que kenn ku ne ci ñoom bëgg na tekki ñooñu mooy ñan mooy yéen ndaw ñi kon ñun ci liggéey lañ leen woo te liggéey boobu ñun ñoo leen ciy jiitu liggéey bu ànd ak jub ak jubal ak jubbanti kon ñu ngi leen di gërëm di leen sant di leen jox rendez-vous ëllëg incha allah asalaamaaleykum wa rahmatulah.